Abdülkerim Kovayı bu yağılın girdar. Didomu Ahmadu Gey dirak kuzendar. Abdülkerim Kovayı bu yağılın girdar. Didomu Ahmadu Gey dirak kuzendar. Bismillahi çilayı dore diwaydar. Rahman mo dikijo nganel serindar. Rahimi mo mataha jog man di dem dar. Yawmal qiyamati ñep fay xam lu dib dar. Mota ma fab kalimba fasene waydar. Dara ma def ni mamel batax ma dib waré. Dara ma wax li mukam fasirtu muhtar. Jarama tefuku jël sa dom jame dara xam li ci dara taxon way juri gedd maman gelni ma kër bay bamay ndaw jël ma jox dara tout tank la hon bamay dem dara yag na lol te boba man xawma luy njariñ ci bir dara lele ma joy ngir metil di xol serign dara di xaar mu wax ma ñibil jennal ci bir dara Abdul Karim Kowey bu jagle ngir dara di doomu Ahmadu Gey di rakk señ dara Abdul Karim Kowey bu jagle ngir dara di doomu Ahmadu Gey di rakk señ dara señ dara señ dara man wayna la señ dara jambaru fakk teud mo sonu ngir dara señ dara señ dara man wayna la señ dara jambaru fakk teud mo sonu ngir dara muy jangale ke jubal di tarbiya ke dundal mom kenn ko to kesse eskay señ dara wala takun fa'ilal makruhi fi dara wala takun ghafilan bul nek mbam dara kibat tilim rafle ag chono ci bir dara mom la fa daj mo taxir tuti ma daw dara dara defar sama xol dara defar sama kel dara ma def ni ma mel motax ma way dara motax ñu jox ma dara mba sax ñu jox ma dara motax ñu dar ma kana jaajeufatay dara man yoru may diplôme nda xawma man jeriñam teewul ma am fa ngeeram li lepp na dara dara ma jox ngeeramam dara ma jox deeramam motax ma moytu karam ma sopp man dara moy ta nga xam sa borom bo le ci xam sa morom day ta sa xel mi xalam fonkal ma yow dara do jum ba sa ga sayay mba sa nga sa ga sabay bo le ci yar sa njabot li moy jofum dara genne ci xol bi lendem rocce ci xel mi xaram day ta sa ro du galam fonkal ma yow dara do jum ba sa ga sayay mba sa nga sa ga sabay bo le ci yar sa njabot li moy jofum dara kon jelal sa dom jox ko dara do ko reccu ba faw dara jagal ñi fi hon bul je ma khas dara serign ci ustaz mba hafi ci kulluhum luñ xam ba tax ñu di leen wohe serign dara yow laj ma fuñ ko jele ci dara lan ko xame bur jema tas dara mba tutal serign dara jemal ci dara lu bax tay wax ci dara lu bax do do mu dara li le waral nga xeb dara ñi jepp dara ñele di wax ci dara lu ne ñi saga dara fune dañu xamul dara ñeneen ñi jot di ko xex di soppi tur wi tena daaraay modernise ma bañ ñi fexel dara ñeneen ñi jot di ko xex di soppi tur wi tena daaraay modernise ma bañ ñi fexel dara kon gennel ci pos bi dara defal ci bol bi sara bul xañ sa dom di dara yow dimbalel dara gennel ci pos bi dara defal ci bol bi sarax
bul kañ sa dom ji dara yow dimbalel dara fayal serigne bi lu bax moy tan nga nek ko bax moy tan nga xamé ñi bax yow dimbalel dara wala takun hasidan señ dara yar na sa dom lum tuti tuti nga gelne jox serigne dara wala takun hasidan señ dara yar na sa dom lum tuti tuti nga gelne jox serigne dara min al bidayati baun señ bi dom kesse hatta wasalta ila ya yun joxal dara min al bidayati baun señ bi dom kesse hatta wasalta ila ya yun joxal dara yow dom dara jeulal way wi ma jox la fabal bul fatte dara temul nono serigne dara yow domu dara jeulal way wi ma jox la fabal bul fatte dara temul nono serigne dara abdul karim mako way bu jagle ngir dara di domu ahmadou gey di rakki serigne dara abdul karim mako way bu jagle ngir dara di domu ahmadou gey di rakki serigne dara wa sallallahu ala khairil wara wa ala ashabi wal ali wa jami'i wa dar barak ahmadu allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim ma sha Allah.